Moustapha Fall moom maam Cheikh Fall borom le 5 mars 2026 mooy ndog yi nga xamante ne da koy dajale di ko yóbbul waajuram ba Serigne Cheikh Fall borom digal di fukki fan ak juróom ci weeru koor gi kon mboolem ku dégg sama kàddu gii alxamis bii nu jëm la di suba incha allahu rabbi sëñ ji li mi ngi lay woo dama ni xariteeg soppeek am di jàmm yi waaye nee ni gépp jigéen goo xam ne day ñëw wala góor su sañoon nga sol lu weex tàll mu woote la paix jàmm ak salaam rek lay woote moom Cheikh Jili Fall waaye jigéen ñi nanu woddu te bañ a sol caaya nanu woddu te musóoru te bañ a sol caaya Cheikh Jili Fall nee na mboolem jigéen gu fa ñëw sol sa caaya rek na nga xam ne loolee moom neexu ko ndax jigéen da yor mandarga jigéen dama ni Cheikh Jili Fall yaa doon na sa baay ci jom yaa doon na sa baay ci njàmbar yaa doon na sa baay ci ngor yaa doon na sa baay ci fula Cheikh Jili Fall jili mu demita wasalaam. waaw maa ngi nii nag di yóbbu addi yi nga xamante ni mbokk taalibe bi jox nañ ma ko tey di mercredi le 4 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1.120.000 moom lan ma jox ma war ko yóbbu ci ndogu Cheikh Ibrahima Fall yi kon mboolem koo xamante ni bëgg ngaa barkeel ci ndogu yi numéro bii ngay def 77 612 98 23 wala 71 038 48 48 kon lii leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi koy jox Cheikh Fall maa ngi nii du yóbbu addi ji mu toll ci 1.120.000 wasalaam. koor gi tey jii la fukki fan ak ñeent yóbboogul naa ci kër Cheikh Fall 18 millions yoo xamante ni mbokki talibé yi ñoo ma ko jox tey yii may wax ak yéen le mercredi le 4 mars 2026 maa ngi ni 1.120.000 laa yor war ko yóbbu kër Cheikh Fall bi dama ni li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi ko yóbbul Cheikh Fall ndogu yii moom ku ci teg sa loxo dana dem ku ci tegul sa loxo dana dem teg ci sa loxo te ànd ak sag bi yow mi ci bëgg a barkeelu noonu rek laay waxal waaye ki ci bëgg a barkeelu waxuma ak moom dama ne na romb te jàll numéro bi ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 wala 71 038 48 48 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba addi yaa ngi nii ma yóbbu toll ci 1.020.000 wasalaam. maa ngi nii nag yóbbu addi yi nga xamante ni mbokk taalibe bi jox nañ ma ko tey di mercredi le 4 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1.120.000 1.120.000 lan ma jox ma ko yóbbul ci ndogu Cheikh Ibrahima Fall yi kon mboolem koo xamante bëgg ngaa barkelu ci ndogu yii numéro bii ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 wala 71 038 48 48 wala numéro boo yoroon rek te déggu ni Ibrahima Mbaye joxe na ko te nga woo ko mu ne la ñëw na numéro boobee boo ci dugalee dana ñëw jëm ci ndogu Cheikh